vraiment diñ nekkoon ñoom boobu ñoo ko ne waaw comme ni mu waxee toujours dama leen di wax ne itte jin amoon ñoom am na ci ñoo xam ne wax naa la ne ñoom boobu dem naa ba benn instant dama bëggoon a génn maa waaye dañoo ñëw ne ma njëkki ba guddi gi ñëw sama kër ne ma dañ lay ñaan bala ngay génn ma léegi xaaral bañ sax buñ amee baccalauréat moo tax waaw bokk na ca Marco Baye Wilane bi jëloon xaw ma ban at la tolloo moo jëloon kiiwu Sénégal ci tajwid bokk na ca Baye Koumba te ñooñu tey ay cadre lañu borom ba daara lañ bokkal yoo xam ne waaye loolu lépp ma dem ba mu yàgg ma ne man nag damay ñibbi man damay ñibbi sëriñ bi ne ma may yow mi ku la xool xam ne da ngaa feebar ba ngay ñëw ci man da nga ñëwee ak wet daf may nax nekk daf may nax ma toolu man ñaari at hôpital bu ne mu yóbbu te ñetteelu at ba nag moom mu dem xay voilà bu demee xay bu nag ma ne kii dafa doon nax pour ma toog boobu nag laa door a jóg waaye dama ne ko woon man nag damay dellu Jolof pour laan pour jàngal doomi Jolof waaye ji nga yàlla ni mu gore yàlla moo gore bi ma ñëwee li ma njëkk a def sama waa kër kese laa xëy di leen jàng sama waa kër kese kenn lay bokk ba ñu ngi seet gore yàlla moom ñii li ma leen di gërëmee comme lu mu wax noonu ay ko jaaxi dund ñoom ñii di ci nekk macha allah dem nañ ba Rabia Sane di borom xam-xam yoo xam ne di xale yu ndaw teg àdduna ko rek ñi ay xale yu ndaw waaye seen yitte yëpp comme li wax noonu nekk ci àll bi jàpp kenn ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant waaw di leen wax ne macha allah sumay bokk gi nii fii laa bokk xam naa ne xamu leen ko woon bokk la ñu baax lool buñ ma jàppale wutoon lii nii lu rafet yi du am ñu ngi leen di ñaanal yàlla pour duute waa jël wér waaye ñu ngi leen di encouragé suñ sang ba si Abdou Baram radiyallahu anhu moo ñu jaral moom parce que wax naa leen man bi may ñëw Kaffrine boobu añ amut reer moo am te dugub ji dañ koy waxee di def ci machine moom ak cox ba boo ko sottee ndox cox ba nekk ca kaw loolu lañ daan lekk mu ne man xëy ndekki nag amul da ngay xool loolu reer ngay def añ amutoon ndekki amul bu jege day dem ba ceeb dong nga moo am ceeb bi buñ mu ne baxal leen ko def ci ba toog naa moom ba tey ñu ko soppi boo ñaq ko tooyee ceeb sow bi buñ xorom kooku noonu lu am ci lislaam daf ko rey da ngay ñaanal yàlla muy borom yërëm ko yokk ay maqaam ndeysaan loolu moo tax jigéen ñi luñ man lu mu tuuti ñun ceeb nañ ko parce que moom moo meloon sama daan wax toujours ne kii góor dëgg mooy koo xam ne dafa muñ dafa war a muñ li nga xam ne moom la yàlla indi waaw moom moo xam ne sax moo fi naawoon ci loolu laa di gërëm nag Oustaz Babacar maa ngi gërëm sama soxna Astou Ndaw xaw ma sama rakk laay wax di gërëm day Fatou Ndiaye gërëm lu jot lool parce que soxna ñu ko affaire bu torop ñu ngi leen di gërëm mbooloo samay rakk maa ngi leen di gërëm ci taxawaay waaye di gërëm tamit nag waa ngeen ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla kon mbokk yi yàlla nañ ko teewee ay at yu bari ànd ak wér ak sutura ñu ngi ñaan xale yi bu ñu dem ñëw dimbale ñu ci bagage yi incha allah càtt bi wala lii nga soxla waaw d'accord asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh